Taalib wax yonent na ko wax dëgg yàlla bugguma nga ñaan ma dara te duma la ko may gis nga rek am na ñoo xamante ni Quraysh xam nga ku natt boo ko rek bokkoo waaye Abu Taalib wax yonent na ko lépp loo mos a ñaan rek dama la koy may waaye nag damay ragal sama mbokk yi foog ne man damaa dem ba war a dee ragal tàppet te man du ma tàppet loolu moo tax ndeysaan nit ki bokk deret taxu na bokk ndax Abu Taalib moo yar yonent sallallahu alayhi wa sallam moog Abdoulaye mu jur yonent ñoo ko benn bàyyi waaye da ngay gis ne waxul ñaari baat seede bàyyi ne yàlla waxaat ne innaka la tahdi ila siratul mustaqim kon Mouhamad Sakhir tarbiya nañ ko mu yéeg ba si Mouhamadul Kabir kooku mooy Mouhamadul Kabir mooy yow yaay jubal yow Mouhamad si yooni bu jub ba te mooy yoonam rek moom yonent yàlla Mouhamad ihdina siratul mustaqim mooy yoonu yonent yàlla Mouhamad mu ne yow yaay ki nga xam ne yaay jubale si yoon boobu noonu ba léegi ñu ngi koy tarbiya mu dem ba si xaasatul xaas aarifi ne xam nañ li may wax dem ba yàlla na ko qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah waxal na sax léegi bu fekkee da ngeen a bëgg yàlla rek topp leen ma rek yàlla bëgg leen mooy bëgg leen ma rek yàlla bëgg leen kon taalibe bi ki muy ziyaara mooy ki mat ki ànd ak moom bi ngay ànd ak moom mooy daf lay labal ci maxaamaam ndax ànd bu wéree fi ñuy tibbalee ki mag rek day tibbalee di nga gis nga gars yi ñëwoon si yonent bi saxaba yi na ko ñun kat dañoo gis ne aljana dafa bëri ay maraati aljana nangam janatu nangam janatu nangam janatu firdaws janatu nangam te ñun leer nañu ne yow yaa ngi gën kon aljana bi ngay dëkk ak suñu bopp du nekk benn nag alquran wàcc ne man yuti Allah wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa hasuna ulaika kon ku topp yàlla topp yonent sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi yonent bii lay dëkk waaye ku ànd ak góor gu màgg gi ñu doon waxtaanee mooy alaaji ma Abdou Ndaw ba tey yaa ngi bii lay dëkk waaye ku ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim yaa ngi Mawlana Cheikh Ibrahim yi lay dëkk kon nañuy ànd ak ñu baax ñi di leen di fuglu lu ko defee ñi yéegal ñi fi nga xamante ni fa lañ nekk boo demee si hadis bi Abi Moussa al Ashari yi ñun ñëpp jàngoon ko si jamono ibtidaa yi ne yonent bi moo ne mathalu jalis saalih wa jalis suux ka xaamilil miski wa naafixil kiir kii ànd ak ku baax di toog ak moom ak kii ànd ak ku bon kii ànd ak ku baax gi dafa mel ni kuy toog ak borom parfum benn mu jaay la parfum bi wala sax mu may la wala sax xetti parfum bi xetti cuuraay bi xañ la ba boo génnee ñi xam ne yàllaal cuuraay bi te fekk da ngaa toogoon ak am cuuraay kon nañuy fuglu dee yu baax yi nii nañuy fuglu di ànd ak góor yàlla yi nañuy fuglu di toogaale ak ñoom nañuy fuglu di ziyaara waliw yàlla ndax bàyyi firi na ko ziyaara kase la loolu la lañ la ciy jëlee képp ku toog fii rek ak lu mu yàgg suba la gàmmu tey ba xat na lool waaye ñi fi toog ñëpp xam nañ ne njëriñ moo fi nekk moo tax ñu toog fi te kenn ku si nekk yëg nga ne yaa ngi yor njëriñ Cheikh Mouhamad Ndaw Zakir waa Taïba Niassène xam ngeen ko yàgg ngeen koo oo fii te boo leen ko wooyee rek doo leen wax mukk ne buñ yëgoon waaye doo leen wax mukk ne buñ yëgoon duñ ko oo waaye dinaan buñ yëgoon sax ñi teel koo oo kon moo fi nekk nag dañuy toog di toog ak moom di ànd ak moom si guddi gi di ànd ak moom ci zikar yi di ànd ak moom si tudd yàlla yi di baalu lu ko defee mu mën a jox li nekk si dëndam bi ndax kii zikar dafa bëgg fu mu li muy tudd mu am fu mu koy sotti moo na Cheikh Ibrahim jël benn faydu gis nga mag ñi ne nañ da daan bind rek naan parce que ndigal di ñëwagut waaye ba ndigal di ñëwee ci la daan sotti maarifaam yu kawe yooyu noonu di sotti xam-xamam yu leer yooyu noonu dem ba ne wal abdu xad laqiya aynal ilm jàng dajeeg naag jëmmi xam-xam waaye tuddukati yàlla it wax dëgg yàlla dañoo bëgg mbaar mi fees ñëpp di baax lu ko defee ñu mën a sotti di nekk seen dënn yi ñëwuñ ci pour waare ñëwuñ fii pour jàngale dañoo ñëwoon rek pour fàttali ko wante si yàlla nañ góorgóorlu si xam-xam nañ góorgóorlu si njub waaye rawatina maarifatu billaahi li nga xamante ni kii juddoo fii yàlla may na ko si loo xam ne moo na Cheikh Ibrahim kenn mos am lu toll noonu si maarifa ba muy jàngale taqwa si maqaamaat diin salaasa mu ne taqwa ñaar la taqwa wala mu ne ñett la taqwal am taqwal xaasa ak taqwa xaasatul xaas mu ne taqwa amma mooy lan taqullah mastata'tu na nga ragal yàlla sa képp laay kàttan wala nga ragal yàlla li nga mën lépp mu ne kooku mooy taqwa amma xam nga loolu baax na léegi bu dee bay ragal yàlla képp laay kàttanam rek lu baax la mu ne waaye boobu doyut
bàyyi mu ne na nga yegg si taqwa xaasa mooy lan ittaqullah haqqa tuqaati ragal yàlla dëgg ragal yàlla mu ne boobu mooy taqwa xaasa doyut taqwa xaasatul xaas nag mooy adamu xutuuri siwan yaa ngi dégg bil xaatir yi wala laxda mu ne sa nopp bi wala sa xol bi dara ñàkk seen topp benn laxda lu dul yàlla nga fexe ba laxda bu nekk rek yàlla di topp si sa nopp bi lu Ibnul Farid waxoon sultaanul aashiqiina mu ne walaw xatarat li siwaaka iradatun ala xaatiri sahwan xakamtu bi riddati bu fekkoon ne damaa juum ma xaatir benn laxda lu dul yàlla rek ma atte sama bopp ne damaa mutat bàyyi mu ne waxut mutat si diine yi waaye mutat si maraati bi nga xam ne jaam bi war naa dem ba yegg si muraqaba jaam bi war na dem ba yegg si mushahada mooy janoo jëmm yàlla ji bàyyi mu ne loolu nag mooy baabul maarifa am na ñoo xam ne si mushahada la ñuy yem bu ñu demee ba jàkkaarloo jëmm ji rek ne talfiwu nañ xam nañ yàlla laaj Abdoulaye taawu Baye def ne damaa laaj Baye na ko lan mooy ijaabul aadam lan mooy kiiraay bu mag bi Baye na ma ijaabul aadam mooy ni fëgg dënnam bi laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah fekk si yonent bi la yem kon nañ gën a xuus dem si maarifa aarif sax Baye mu ne si suufi yu ne yi mooy lan mooy jàmm bi dem ba nga xam ne dafay gis aarif yi indi suufiyati mooy jàmm bi dem bay gis lu dul si jëmm ji maanaam lu dul yàlla li nga xam ne mu nga foog ne du yàlla mu ne loolu nga dem ba siy gis yàlla mu ne loolu mooy aarif xam nga loolu moo baax na mooy shuhudul xaqi fil ghayri mooy ngay gis yàlla su lu dul yàlla yi nga xam ne moom nga yaakaar ne du yàlla nga siy gis yàlla bàyyi mu ne loolu mooy aarif si suufi yu ne yi mu ne nag aarif si man Alaaji Ibrahima déglu leen mu ne mooy lan mooy koo xamante ni man faniya fi zaati maratan wa fi sifati maratayn wa fi ismi maratan wa asbatal wujudi bi xaqaayiqi talaata wa asbatal asma bil ismi mu ne aarif si man nag mooy koo xam ne dafa jeex jëmm ji benn yoon jeex si melo yi ñaar yoon wala ñetti yoon jeex si tur yi yaa ngi dégg benn yoon dem ba nga xamante ni nag dafay saxal mboolem wujudi si xaqaayiqi talaata waaye mu saxal labal mboolem turi rek si benn tur bi te mooy zaat mu ne li may wax nii nag duunuhu xatul xataati wa tafattutul akbaadi wala yanaalu bi badlil amwaali wal awlaad gis nga li may wax nii ne mooy aarif loolu naxante may wu ko de bàyyi mu ne mokkab res bu mokk sa taxul nga am maarifa boobu noonu jël say doom di ko yulli di ko dundalee di dundalee alal taxul nga am maarifa boobu noonu kon mono Cheikh Ibrahima lim fii di du caaxaan yàlla ñu ko yàlla fayal Oustaz Adi Thiongaan ñu ngi lay ndokkeel beneen yoon ñu jox Cheikh Mouhamad Ndaw mu tooyal xol yi ñu toog déglu ko toog ànd ak moom mu jaaral ñu fi mu daan jaaral ñu lu ko defee yàlla fajal ñu suñu soxla yi ndax bàyyi waxoon na ne tay ba bii wan fa'unaa jamii'an man qasarani wala mooy loolu képp ku ma jublu rek yàlla nga ko jëriñ waxul ñëw tay ba nii kese de da ngay ñëw tay ba ak yéene bu rafet ñëw tay ba ak jikko ju rafet waaye ñëw tay ba ak ndab loo xamante ni da nga koy raxas ba mu set ku mel ni Cheikh Mouhamad Ndaw duyul la si laa ilaaha illallah ba mu fees ta du doy ak qadri yow miqdaar azim